ngeen di gis nii ma waroon ko présenter ma def sortie bi au niveau de Dakar avec le label ak sama label Hotside. Donc may nuyu ñu nekk Dakar ñoom Meru toute l'équipe technique ñoom Cheikh Mbacké Milk l'équipe ci manager bi tu vois di nuyu Selma di groupe Express di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne dañuy bëgg Express nekk fii. Donc album bii nag Abio la tudd Abio comme sama maam Abi Gaye donc noonu laa ko tuddee. mu ngi génn il y a 5 jours je pense bu matérialise vendredi passé la génn. Donc album bi Abio la tudd Abio comme sama maam laa ko tuddee comme ni ma koy waxee. Donc histoire bi pour ñëwaat ci mooy sama maam daf ma mës a wax naa ko way bi muy tudd mu ne ma man dama bëgg nga way ma dégg sama way en fait bëgguma jóge fii nga may way dama ko bëgg a dégg ma ne ko ok. Je suis parti à Dakar ma def benn son bu ñuy wax Abio bu nekk style reggae ma indi ko mu déglu ko kontaan. Donc ñëpp ñi nekk ci famille bi mu ne leen da ngeen di may xaalis laxat parce que daf ma way bu nice daf ma way bu neex dama bëgg ngeen may ko xaalis. Léegi ñoo ñu décidé doomam yi war ko may jox xaalis mu ne war ma jox xaalis mu ne leen non il faut ngeen jox ma ko man soo ma ko joxee man maa koy doog a jox. Léegi xaalis bi xaw ma na la tolloon mais man 5000 la ma si jox 5000 yoo xamante ni maa ngi ko gardé en souvenir ba léegi parce que un mois après bi way boobu génnee muy Abio dafa ci la génn àdduna ma grand-mère Abi Gaye mu ngi fii si armeel Sessène yi tout derrière si ginnaaw ni ma koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana. waxoon naa ko si way bi ne ko dinaa la way bu dootul mës a fay laa lay way et je pense que képp ku gis liggéey bi nga xamante ni def nañ ko si album bi depuis bi album bi génnee ba léegi waxuma la album bi mais li ma si gën a marqué man du morceau yi nga xamante nit ñi dañ koy déglu di ko bëgg maa ngi gis ñëpp di partager morceau yi man li ma si gën a marqué man tey su ma ko doon wax mooy le fait que man ma immortaliser sama turu maam boobu ba nga xam ne mu ngi dugg ci gémmiñu ay ñeneen ñoo xam ne dégguñu sax olof di ko wax te duñ xam sax lan la ñu ko ku ne di ko gis fépp si Sénégal muy sama maam. Donc li ma ko waxoon si way bu dootul mos a fay laa lay way mieux maintenant sama premier album moom laa ko tuddee. Donc album bi nag def nañ ko ak le label Hotside ça fait presque une année ñu ngi si nekk di liggéey mu nekk album boo xam ne composé de 13 titres avec des collabs dañu def ci ay collaboration ànd seeg ay artistes yu mag yoo xamante ni ñu ngi fii Sénégal yoo xam ne def nañ seen ay preuve comme di Doundou Guiss maa ngi koy nuyu bu baax a baax di kontaan ci le fait que mu partagé man album bi def nañ benn son boo xamante ni boo xoolee tey le son ça appartient même à Doundou Guiss moom moo ko moom parce que boo xoolee sur les challenges moom rek ngay dégg. Donc moi ça fait plaisir def ak nit son mu am benn respect boo xamante ni tey boo ko xoolee da ngay xam ne kii def na ci liggéey bi ci war ba nga xamante parce que ànd ak nit si son mu def ci moins mu def si plus ba mu leer ba mu neex ñëpp moo gën mu def si moyen ba son bi yàqu. Donc charaatuma néega di Doundou Guiss maa ngi koy char di ci ànd ak Dayza bu Akhlou Brick. Donc moom li particulier si featuring bi moom mooy bi moo njëkk a nekk featuring am musul nangu def featuring. Donc par respect mu nangu def featuring bi ak man maa ngi koy nuyu de passage di ko wax ne ko kontaan naa si torop si loolu noonu privilège boobu ma am. ñu def si featuring aussi ak As The Best mu nekk benn artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal ñëpp xam nañ ko muy def ay preuve am bokk na ci nouvelle génération bi nga xamante ni actuellement ñu ngi drainer beaucoup de monde ci game bi. Donc ak Selma qui maintenant je présente plus c'est comme étant benn membre de mon groupe mais c'est un frère boo xam ne man ak moom pour ñu bëri ñu xamul man Selma maa ngi ànd ak moom bi ma nekkee jeune bi ma nekkee xale ñu bokk classe primaire école régionale fii Diourbel. Donc ba ñuy commencé di dugg ci hip hop mu commencé nekk ci hip hop au début Express man maa mujjee ñëw c'était Brahim et Selma Brahim que je salue de passage. Donc mu nekk groupe boo xamante ni def na ay preuve am Sénégal fépp avant même man may ñëw si groupe bi. Donc bi ma ñëwee ma indi ci sama touche on a remporté des prix suñu premier album kenn demul ñu des moo nekkoon meilleur album ci moment bi mu génnee avec Jaajëf Prod moo ñu aada c'est un natif de Diourbel aussi moo ñu produiroon. mu nekk album boo xam ne bi mu génnee ñëpp génn bëgg nañ ko sama baat ci la génnoon nekk son et après ñu defaat biir ak biti ñu primé ko aussi
meilleur album de l'année ak Réer mu nekk loo xam ne ci analu hip hop la bokk léegi meilleur son boo xam ne moo njëkk a def 1 million de vues ci culture urbaine loolu ça fait plaisir. Donc carboté nañ express ma ñëw fekk ci groupe bi ñu àndaat di carboté di àndaat di dem ba nga xam ne tey jii nii ñu ngi liggéey express di def li muy def jaamaan di def li muy def à un moment donné gisoon nañ que ni man j'étais un peu plus sur les solos parce que waykat moo demee noonu en même temps da ngay xool groupe c'est des partitions en fait et artiste bi day bëgg de temps en temps di évoluer en solo pour mën a exprimer wu à 100% ci li muy bëgg a teg parce que musique boo nga bokk ak sa ñetti frère yoo xamante ni kenn day teg couplet refrain ñëw keneen teg couplet doo ci mën a exprimer wu lu bëri donc désir bi ngay am pour exprimer wu de temps en temps du dara dem teg ko génne ko artiste production la donc amul gaañ pour man et je pense que nit ñi les gens l'ont très bien accueilli donc ci la nekkoon sama début de collaboration avec le label Hotside Wanted moo koy nuyu sama collaboration ak moom mu ngi commencé ci Bamba la Paix et moi je suis parti vers Wanted man maa dem ci moom parce que boobu maa ngi doon traversé ay périodes yu xaw a difficile doonoon doog a arrêté sama collaboration ak ñi ma doon doog a liggéeyal jamono boobu muy Senar Vision am di Moustapha maa ngi koy nuyu moom aussi bokk na ci ñi nga xamante ni su ma demee tey bay crédible au niveau international moom la moo ma njëkk a jox visa moo ma permettre ma voyager moo ma présenter section d'assaut ma def ak may fréquenter ay Lefa di bokk ak même studio ay Maître Gims ay daaju ba def son ak daaju boo xam ne nii je veux même pas communiquer là-dessus parce que à chaque fois su ma koy wax pour man loolu ça fait partie de mon passé maintenant il faut prouver def li daaju def wala def plus ma def ak moom son donc si aujourd'hui dem naa ba nga xamante ni tey def naa sama beneen album bu génn même le morceau Abiyo bi ma koy kii Tafa daf ko bëggoon Moustapha Dieng maa ngi koy nuyu waa Senar Vision ay Djidiack ñoom Laye Diagne tout le monde LSD record album boobu son boobu moom daf ko bëggoon donc moom moo ma crédible loo au niveau international ma dem di voyager tey fu ma neex mën naa fa dem donc si j'ai pu faire ça su ginnaaw yàlla c'est Tafa Dieng donc maa ngi koy siyaar bu baax album bi comme ni ma ko waxee am na featuring maa ngi dellu si waat ci featuring yi Ouzik c'est benn jeune talent excusez-moi du terme le talent n'est jamais jeune talent la rek talent la bu bees bu génn Sénégal boo xamante ni label bi ñoo ko gis ne dañ koy def ci album bi donc album bi maa ngi ko liggéey à 100% ak label bi donc man dama am producteur boo xamante ni dafa xaw a sceptique trop ci liggéey bi ci sa comportement nan nga war a comporter woo lan nga war a def muy Wanted lan nga warta def nan nga war a solo nan nga war a doxee boo nekkee ci nit nan ngay toogee donc dem nañ ba benn moment ma xam ne game moom niveau bi dem na ci beneen moment boo xam ne nii xëy na man prévoir ma ko woon parce que man doomu Jurbel laa ñoom dañ ma koy wax dañ naan ma sa affaire u Baye Fall yi foo nga teg ko na lee de côté ma ne leen loolu ci man la bokk donc mu ciy def liggéey bu mag moom ak Meeru ak Mam Malick donc album bi li ñu ko liggéeyee moom mooy ay idées su ma amee benn idée ñëw teg moom lyrics yi def ci intervenir booy lii nañ ko waxee lii nañ ko defee nii noonu dañuy xuloo sax ci son yi parce que man perfectionniste laa dam mën naa def benn son pendant 1 mois ma nekk ci benn son di ko wër ba ni ma koy amee parce que tant que dégguma ko ni ma ko bëgg a déggee pour man baaxul pour man kenn waru ko dégg donc Ouzik Amira Abed ba man ak moom ñu bokk benn label mu bokk ci album bi def ci liggéey bu doy waar déjà mu nekk talent boo xamante ni prometteuse boo ko xoolee xam ne am na lu muy dégager loo xamante ni ku nekk ku xam musique war nga xam ne kii am na avenir ci musique boole ko aussi di jàng donc exemple parfait ci ñi nga xamante ni foofu la àdduna bi war a dem parce que étudiante la en même temps di def son bëgg ko gëm ko donc et puis ngay sentir innocence am ci biir lépp lu muy def ci kaaf ci way su nekkee studio dañ ci ñu ngi travailler ci loolu depuis bon bout de temps ci moom mu nekk label boo xamante ni Akhlou Brick fa la jaar donc ay ndaanaan yu bari ñoo fa jaar donc sama album bii lañ mujjee génnee dañuy ñaan yàlla suñu borom def ci barke ba ñëpp gis ci seen bopp ba ñëpp bëgg ko donc doomu jaareem nag moo ko génnee li tax ma décidé man ñëwaat fii à Diourbel def fi sortie bi parce que sortie la rek mooy je me voyais mal
ma def sortie Dakar te defuma ko Diourbel parce que man Diourbel laa dëkk awma leneen dul Diourbel même su fekkee à un moment donné dem nañ Dakar parce que infrastructure yi nga xam ne mooy tourner autour de la musique yëpp foofu la ëppee donc loolu moo tax ñu basé wu à Dakar ñu ngi fi jógee bi ñu amee bac man ak Sele ay 2006 2007 dem Dakar di ko hustling ba tey foo tudd Diourbel dañ lay wax Express loolu nag liggéey la bu yàgg boo xamante ni ñetti doomu Diourbel ñoo ko def muy Ibrahim di Selmaay di man donc mu nekkoon groupe boo xamante ni bëri woon na perspective Diourbel gis ci seen bopp donc ñu dem ba benn moment mu nekk affaire boo xamante ni pour ñun nekkatul patrimoine lañ ko jàppee donc bi nga xamee ne aussi y a eu des complications à un moment donné que benn membre bi Ibrahim que je salue de passage encore décidé génn groupe bi dañ ko continuer pourquoi parce que on a considéré que Express warul tas groupe la boo xamante ni tey et su mbooloo di ànd on dit que la majorité l'emporte bu ñu doon toog fii tey dañ naan kii vote oui kii vote non bu ko ñi nga xamante ni ñi vote oui suñu ëppee donc c'est la majorité qui l'emporte. Express, il y a Selmain, il y a Diamant dedans toujours. Donc on a jugé nécessaire de continuer le groupe. Pourquoi? Pour Diourbel. Parce que yàgg naa toog man di dégg Diamant da nga war a demal sa bopp da nga war a continuer def sa liggéey mais Express groupe du loolu groupe nekkul talent individuel groupe talent la boo xam ne talent bu bokk ay nit yu bokk la énergie bu ay ñetti nit di dégager la soo si juumee mën nga génn si groupe bi jàpp ne yow la yow yaa yore groupe bi alors que peut-être groupe bi moo nekk sur groupe bi mu nga doon doxee donc j'ai jamais voulu moi lâcher mes amis musuma ko bëgg et je pense que ñi nga xam ne ñoo may xool ñëpp ku ci nekk war nga xam ne man amoon naa possibilité demal sama bopp loolu is fine peut-être man mën naa demal sama bopp ci leneen ak leneen def sama yëfu bopp mais man maa considéré Express comme lu Diourbel moom loo xam ne warul yàqu et je suis comme ça en fait man ci loolu laa mel su ma rombee Dakar benn affaire boo xamante nii dama koy gis mu rafet dama naan Diourbel lu tax mënuñu am lii et Bawal Challenge Show bi ñu koy décidé di def dañ ko def parce que dañu gisoon bu ñu defee 24 décembre nga gis nit ñi di dem ñun ñu nekk fi ay jeunes nit ñi di dem ay Saly non man Saly laay dem non man fii laay dem parce que Diourbel ne bougeait pas en fait ñu décidé ñun def 24 décembre Bawal Challenge Show et je profite de cette occasion pour wax ne Bawal Challenge Show Express ça fait plus de 4 ans mu koy def ay plus de 4 éditions xaw ma 5 amul benn yoon bu ñu mës a tiré ci billetterie Bawal Challenge Show lu ëpp 2 millions musul am bu mësee am amul benn autorité bu ñu mës a dem ci yow te neewuñu la Diourbel la ñu nekk dafa am ay réalité soxlawuñu nga jox ñu enveloppe ñu dugal ko suñu poche jëlal li nga ñuy jox nga jënd ko ay billets pour sa localité j'espère que politiciens yi ñu ngi may xool parce que je suis en direct sur Instagram te lii day daw fii donc ma ci nuyu ñi nga xam ne aussi ñooñu si yàgg a jàppale muy Sidi Gissé Diop am na benn année boo xamante ni dama dem ba Allemagne fekk ko fa muy directeur ITSEP moo ñu jox une sonorisation qui coûte 500 et quelques mille 5 millions et quelques beneen année bi madame Fatou Diané moo ñu jëlal 37,5 à hauteur de 5 millions et quelques donc su ngeen déggee chiffres yooyu di ngeen war a xam ne billetterie Diourbel fii entre 2000 sur stade bi mënul génne sax 3 millions donc Bawal Challenge Show on le fait parce que dañu bëgg Diourbel di vibrer ci moment yooyu noonu parce que bëggatuñu woon doomu Diourbel yi di fi jógee di dem feneen di def la fête alors que Diourbel dëkk la comme dëkk yépp Diourbel town la comme town yépp te ñun ñu ngi fi nekk am benn flambeau bu ñuy porter ñu décidé di ko def avec tous les moyens nag ñu ñuy am suñu ay moyens de bord kenn subventionné wuñu dama ci benn politicien mu jox ñu ay millions ñu def ko suñu poste su amee nañ ko signaler léegi kuñ ci dem li ñu lay wax mooy jëndal billet nga jox ko sa waa localité ñuy char waa Dame Diop monsieur le ministre nga xam ne yàgg nañu appuyer ci ay billets jënd ko jox ko ay localité ñu ñëw nuyu Moustapha Gueye donc di nuyu monsieur le maire Malick Fall di ko nuyu di ko sargal parce que boo nekkee si dëkk booy ñëw si dëkk da ngay jaar ci buntu bi te quoi qu'on puisse dire moo fi porte dëkk bi pour le moment ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax man sama père la c'est tout donc di ñaanal képp ku ci mës a teg loxo ne leen teg loxo boobu combat la woon combat nag su jeexul guerre la bu jeexul bul mës a jàpp ne am nga benn loo gagné à un moment donné que gagné nga guerre bi donc Express defagul dara pour Diourbel donc le combat n'est pas fini ça vient tout juste de commencer et cet album fait partie des armes yi nga xamante ni Diourbel war nañ ko brandir fépp ci àdduna ne lii doomu Diourbel moo ko def
album bi ci loolu la bokk ci li nga xamante ni war na mën a concurrencer beneen lépp luy génn ci Sénégal ak musique te Diourbel war ko ndamoo war ko jël moomal ko boppam en tout cas delloo naa ko man parce que man album bi def ma ko pour man delloo naa ko Sénégal mais delloo naa ko Diourbel fi ma dëkk delloo naa ko delloo naa ko ñëpp delloo naa ko képp kuy bëggee hip hop so loolu moom moo nekkoon li nga xamante ni moom laa bëggoon a éclaircir et pour finir di jàll ci Baol Challenge Show di jox rendez-vous ñi nga xamante ni ñoom ñooy les fans d'Express di leen wax ne comme ni ma ko waxee léegi day doog a commencer te pour le moment c'est ci la war a gën a taay Express décide de faire Baol Challenge Show moi et seulement depuis un bon bout de temps ñu ngi studio di liggéey ay son yoo xamante ni war na génnagul nag sama album moo ko gënoon a retardé trop mais laa am nañ temps pour génn yenn affaires yu bëri yoo xamante ni dina am ay surprise yu bëri donc Express dafa décider ren def Baol Challenge Show mais d'une autre manière. Pourquoi d'une autre manière? Parce que dañu bëgg Diourbel durant 4 jours ñu koy muy vivre en fait.